alhamdulillah auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ñu xaar mbokk yi dugg si incha allah encore une fois li mooy deuxième partie bi ci l'affaire du viol là li ñu doon tuumaal Ousmane Sonko defe naa am na ay évolution donc jëm ci waxaat tuuti surtout buur nuyu naa la waaye sama waa ji nam naa la de bàyyi nga moom j'espère que yaa ngi si jàmm sama waa ji donc le temps mbokk yi dugg si maa lay nuyu Wade Mamadou comment tu vas mon frère nuyu naa leen di ñëpp waaye donc waaw tuuti rek dans 2 minutes ñu commencé Mata Cissé tay moom xam naa sa leader bi tay moom la ñuy kii la yee satu buur non yow sama waay nga waaw puy Ousmane ci loo nekk nuyu naa la waay pourtant maa ngi fi nag de donc gars yi waaw léegi defe naa cheikh bi waaw léegi am naa rek Pape Moussa Sow waaw Pape Moussa Sow sama journaliste yow après war nañu wax yow gis naa sa position yi am na yu ma d'accord am na yu ma d'accord la donc alright léegi defe naa war nañu mën commencer ok incha allah surtout buur après le live waaw léegi ok bala may commencer d'abord damay PM Bousso nuyu naa la waay def benn disclaimer par rapport ak gars yi dafa am loo xam ne il faut ñu leeral ko aussi quoi mooy bu ñu defee live ba pare ñu wax ba pare toujours dafa am contexte yoo xam ne ci la ñuy waxee dafa am ay contexte lu ñu ci jël rek dafa am ci benn contexte bu ñuy waxee maintenant technologie bi fi mu toll mooy mën nañu jël Amara Sonko mën nañ jël Habib Farel donc mën nañ jël kii bi li nga wax gars yi dañ koy daggate yóbbu ko fële isalaay TikTok la right waaw mën nañ ko dagg yóbbu ko TikTok édité ko maintenant wax ji day génn contexte am na ñu bëri ñu woo sama yenn xarit yi ne mais boy li nga wax ci Ousmane Sonko ci affaire moog Louga affaire Louga bi ak Pastef Louga bon dama juumoon déjà du Pastef Louga Pastef waalo la woon waalo ko je sais pas lu tax ma wax Louga ok ne waaye mais waroon yoole quoi genre stuff like that bon defe naa wax ji comprendre ñu ci ban contexte laay waxee bu lee fàttaliku leen benn mbir dama ni te loolu dama ci insister yàlla moo ne ñoom Macky Sall wala waree ba wala ndaw soosu képp ko accuser nit viol na nga indi 4 témoins donc ñoom bu ñu mënul indil 4 témoins ñun mënuñu si wax quoi loolu mooy li am ci biir ñun xamuñu ko xam nga loolu ñun xamuñu ko mënuñu ko gérer te duñ ci dugg tamit parce que buñ ci duggee bàkkaar boobu dafa rëy quoi xam nga maanu la mais nag après sorti Ousmane Sonko mais moom li mu wax ak li ñu xamoon avant parce que yéen xam ngeen ne du léegi laa commencé di créer Ousmane Sonko depuis pas mal de temps gis ngeen bi may am problème ak yenn gars yi la comprendre ñu fi ñuy waxee donc am na yu bëri yu ma koy reprocher man en tant que koo xam ne yàgg naa jàppale parce que depuis le début avant ñi di ko xam avant muy siw la ñu tegal projet bi ñu jàpp ci xam nga même bu dee dërëm sax def nañ ko ci même bu dee benn wax def nañ ko ci même bu dee moment boo xam peut-être Ousmane Sonko siwagul noonu ñu nag ñoom may sa mbay ak yenn gars yi right donc moo ngi noonu léegi maa ngi perdre sama fil sax li ma doon expliquer anyway léegi li ma bëgg expliquer foofu rek mooy ñun mënuñu xamantuma fa laa nekkoon excusez-moi dafa am lu sama maa ngi donc ñun mënuñu wax foofu mais juste daal dama get to the point li ma bëgg wax mooy bi may wax affaire kii waalo bi loolu du information privée ça s'est passé en public
du ay affaire xawis non lu public la may leen dem leen ngeen vérifier information bi lu tax ma balancer leen information bi pour ngeen gis ay négligence su Ousmane Sonko peut-être boobu dafa mooy mais dafa yàgg négligent parce que même lii ko dal nii négligence am la donc ci contexte boobu lañ doon waxee maintenant bu ko nit ñi jëlee seppi affaire boobu yóbbu ko feneen ku ko déglu ci benn contexte ngay dégloo di nga xalaat lu la neex mais man mënuma contrôler loolu gars yi bu ñu xoolee boobu ba léegi j'ai été victime d'une tentative d'assassinat à cause de ce combat là te maa ngi fi ba tey amul saaga yu ñu saagawul accusé nañ ñu fi lu sosal nañ ñu fi def lu nekk entre parenthèse ñooñu di wax boo waxee Ousmane Sonko ñu ne waaw yow bala ndaw sos doon kii affaire slip boobu ñun dañ laa jàppale je n'avais demandé à personne mu jàppale ma parce que yàlla moo ma doon jàppale te yàlla exposé na ndaw si au lieu gars yi gis loolu te benn kiiw ennemi l'islam la wallahi billahi benn ennemi l'islam parce que avant loolu di am temps benn kii bu gars yi créé woon la jamono yooyu mais dafa doon xuloo gars yi ndax affaire l'islam bëggul l'islam donc elle voulait faire d'une pierre deux coups pourquoi les gars yi di ko utiliser waat contre ñun te loolu muy danga deuxièmement man Matar wala Cheikh Kouyaté wala Sora Malick ku mënta nekk si gars yi Pape Cheikh si ñun demandé wuñu à être président du Sénégal Ousmane Sonko moo ñëw mu ne dafa bëgg nekk président Sénégal kenn demul ci këram ne ko Ousmane Sonko dimbali wala nga nekk président non moo porté volontaire du dëgg mais responsabilité boobu pouvoir boobu mu bëgg mais dafa ànd ak ay responsabilité donc moom dafa war a li nga xam ni moom liñ ma mën a may man wala ñu may ko mën ko may Mohamed Dia wala ñu mën ko may keneen moom Ousmane Sonko mënuñu ko may mënuñu ko may juge Dème mënuñu ko may Thierno Alassane Sall mënuñu ko may Barthélémy Diaz mënuñu ko may Macky Sall mënuñu ko may képp koo xam ne da nga fi taxaw ne da ngay jiite réew mi parce que rôle modèle nga war a nekk yow boo defee erreur man bu ñu may punir yow ngan di punition nga war a subir donc loolu dama bëggoon mu leer point boobu quoi xam nga léegi nag nañ ñëw ci carrément Ousmane Sonko fi mbir yi toll tey jii par rapport gis naa ndaw si asi nu mu tudd sax ndaw si fàttali naa turam Adja Sara bon léegi maa ngi koy teg ci Facebook bi gars yi dañu jàpp ndaw si elle a commis une erreur waxam audition am bëri na ay contradiction loolu c'est clair nous sommes d'accord que y a eu complot n'est-ce pas loolu ñun ñëpp a si d'accord mais man duma ko wooyee complot man la baa koy wooyee mooy prendre avantage de les autres ce qu'ils ont fait c'est prendre avantage de la situation donc est-ce qu'on peut appeler ça complot la mais ci benn monde lañ nekk le mooy monde ñoom bukki dëkk ñoom bukki est-ce que mën nga fa wax waxi complot alors que ñoom bukki ku mën a lekk sa morom seen amin ndumbelaan boobu lu ñuy wax ku mën a lekk sa morom da nga koy lekk monde boobu on peut parler de complot quand même parce que loolu mooy contexte monde boobu ku nekk da ngay rey sa morom pour falu doole ma ni Ousmane Sonko li mu wax si Macky Sall yëpp dëgg la doole ma ni ñoom Macky Sall li ñuy sosol Ousmane naan ay terroriste laak na est-ce que dëgg la Idriss Seck doole ma wax non ku ci nekk da ngay teg ay affaire pour falu benn instant l'essentiel benn information bu ñu la ko joxee mu xaw a soluble ci sa ni ngay xoolee mbir rek automatiquement da nga koy balancer Mansour da ngay ñëw fexe prendre avantage pour gën a am notoriété Ousmane Sonko au début ahlu sunna wal jamaa la bokkoon mais bi mu demee Touba gis ngeen fi affaire bi nu mu demee kooku naan Ousmane Sonko ngi toog mu ne kii si ñun la bokk léegi ci ñun la bokk léegi murit la tu vois mais man bon li ma jàppoon peut-être que du murit et tout mais man li ma jàppoon mooy sénégalais yi ñoom bu nekkee bëgg nga falu biir Sénégal peut-être loolu ngay def pour ñu kii la parce que dafa am comme gars yi dañ koy def fii rek gis ni ñuy jàppale aveuglément les gens ñu leen di jàppale xam nga mooy mag yow ñoo bokk tarixa yow laay jàppale mag yow ñoo bokk neddo ko bandum yow laay jàppale Ousmane Sonko joolaa la man may joolaa sudiste yëpp moom la ñuy jàppale Macky Sall Haalpulaar la Fuuta la plupart des Haalpulaar moom la ñuy jàppale ñu kii de sama mbokk murit la kii sama mbokk tijaan la kii mais loolu mooy réalité Sénégal ok moo tax ñoom tamit ñuy dem ci këru diine yi pour se faire donc loolu ñun suñu erreur la ñun en tant que peuple beneen bi mooy gis naa fi ñu bëri taxaw naan dañu waat fii mais gars yi xam ngeen problème bi am ni lépp moo ngi ci alxuraan bi jox nañu réponse à toutes les questions yu ñu mën a poser première question wax nañu ko sànq mooy njaaloo am na amul ñun dañu maandu ok deuxième bi mooy yàlla ci biir alxuraanam bi
ok dañu commencement bi àdduna commencé ak léegi ñaata histoire ñaata incident ñoo am ñaata événement yu doy waar ñaata ay milliards la ay milliards yàlla am yum ci tànn mu defal ñu ko ci biir alxuraanam bi ci suuratul Yuusuf mu ne li dàq ci nettali moo ngi ci alxuraan bi verset 3 suuratul Yuusuf ok léegi mu noonu la commencé nettali bi mu nettali rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nettali ñu ñun histoire boo xam ni rasulullah sallallahu fekke wu ko ñun fekke wuñ ko mu ne suuratul Huud yonent yàlla Nuux prêché na bon Nuux ak Kanaan la fa doon wax quoi mais avant loolu yàlla expliqué wu na ci alxuraan bi de Nuux prêché na 900 ans plus 50 ans muy 950 ans yàlla daf ko tas sax dafa ne 900 ans après ak 50 ans bon moom moo xam xaw ma bon je me dis que am na mbët bu fa nekk waree ba mais 50 ans yi rek bëri na parce que rasulullah sallam 13 ans la kii mais 50 ans waxuma la ak 950 ans ba jour bi déluge bi amee jour déluge bi la noo soog a xam doomam bi mu yàgg nekkal xamu ko ndekete nekk xoole waxuma la li mu dund ak doomam de moo ko jur mu nekk xale mais 950 ans la prêché nekk ak benn doom ci benn kër 950 ans xamoo sa doom bi yéen ngeen toog foofu ngeen xam ngeen Ousmane Sonko te yàlla wax leen li mu leen di wax ngeen di waat di naaw l'essentiel du ñu accuser kenn mais quand même ci ay fee la nit ñi peut-être mën a taxaw whatever mais kenn xamul kenn te ñun beneen affaire mooy le concept de dof ñun xamuñu luy dof quoi ñun ni ñuy définir dof biir Sénégal bëri na ay dof yoo xam ni waxuma nag Sonko dafa dofal mais damay par rapport ñun ni ñuy juger laay wax ay ñoo xam ni par exemple bon ay détraqué sexuel par exemple mais dof la il est déséquilibré quelque part mais yooyu dafa yàgg nekk ay tabou ay kii on n'en parle pas quoi mais mën na yooyu mën na nekk tamit dama ne waxuma loolu la nag na leer gars yi tam ñu jël seen TikTok yooyu dagg li may wax après ñëw yóbbu ko hors contexte ok damay joxe exemple pour ñun ñu def attention ñu bañ a teel a juger situation bi dañ ci war a def ndànk tey jii ma gis ñu bëri naan waaw suutul Youssouf yàlla wax na suutul Youssouf mais comment même ñaar moo am gis nga même bi ñuy def taawil alxuraan a taawil ñaari taawil moo am taawilul xaas a taawilul am taawilul xaas bi nee nañ la mooy ñi alxuraan bi njëkk wàcc si ñoom jamonoy rasulullah sallallahu alayhi wasallam ñoom sahaaba yi ñoom yi révélé njëkk wàcc si ñoom bay def taawil da ngay xool lan moo doon seen réalité socio-historique ñoom lan moo doon seen environnement lan moo est-ce que amoon nañu WhatsApp amuñu woon WhatsApp amoon nañu TikTok non amoon nañu internet amuñu ko lan la ñu amoon nga taawil kii yooyu par rapport ak ñoom bi yonente yàlla Moussa Youssouf bi ñu koy wàcce par rapport ak yëre bi yàlla mu ne dañoo ne Youssouf nañu xotti yëre bi amee bu yëre bi xottee ko ci kanam ñu xam ni yu kii la bu nekkee ci ginnaaw ñu xam ne ndaw si la xam nga loolu jamono yooyu la wàcc mais dans 2021 taawilu la am bi mooy ñëw mooy ñun dañu xool suñu réalité mooy lan mais vidéo am na même 4 témoins yooyu ñuy wax dañ ko war a contextualiser léegi parce que léegi loolu moo indi problème Ahmed Khalifa Niass ak nit yi mu wax benn affaire gars yi di ko weddi mais il essaie de contextualiser suñu contexte actuel mais yëre bi léegi xotteeku ci ginnaaw ci kanam mais caméra mooy régler problème boobu daf mel ni rek affaire noddu juma la mais soxla woo léegi dégg noddu juma bi noddu pour nga xam mais sa téléphone day toog di noddu quoi soxla woo benn pas di noddu kañ ba fële non da ngay toog sa téléphone soxna nga sonné ñu daje jumaa ja parce que ñun ñëpp la téléphone bi sonné ndoo loolu mooy réalité 2021 suñu jamono jii nii donc bu ñuy xool aay nañu xool par rapport ak contexte yi ñun fan la ñu nekk mënuñ ñëw di ko analyser wala kii par rapport wala saa yi ñu arrangé bien sûr lañ koy def par rapport au passé dañu waxante dëgg mënul demee noonu maintenant ñoom nee nañu ay affaire dañoo filmer loolu la ñu wax mais nañu toog ñu xaar ñoom nañu génne seen film Ousmane Sonko am na ay avocat yu ko kii pour dire que mënoo gis nga dama leen wax am na benn jour benn dama leen jox benn information de taille jigéen ñi seen am na jigéen ñi seen sama jëkkër sama xarit la genre yooyu daal benn mais jigéen ñoo ko ubbi quoi benn groupe WhatsApp la groupe Facebook la mais ay jigéen rek ko fa nekk benn jour xam nga am benn sama ne kaay déglu waxtaan bi quoi foofu xam nga par hasard ñu dugal ma fa je sais même plus comment ça s'est passé mais kenn ci avocat Sonko tey yii di baaxu ci avocat Sonko yi kenn ci ñoom mais dañ ko fa accuser viol mais loo xam daf ko yàgg def déglu leen baax information bi boo ne enquête ndaw soosu na génn mu leer
tey ci avocat Sonko yi laa wax am na ci koo xam ne jour boobu maa ko doon défendre sax parce que li ma doon wax rek mooy par rapport ak li may wax nañu génne preuve yeeg yooyu jigéen ñi ci mbooloo la woon jigéen ñi xam nañu baax li may wax jigéen ñi nekk sama jëkkër sama xarit la xaw ma beneen bi en tout cas ci seen groupe yooyu la yéen a ngi fàttaliku bu baax jour boobu man ak yéen bi may défendre waa ji par rapport ak preuve mais par rapport ak aussi Zulaïka histoire Zulaïka jigéen ñi yenn saa yi donc kooku tey nee na moom mooy défendre Sonko alors qu'il a le même problème mais moom tamit mënuñu ko juger au même titre que Sonko parce que moom demandé wul à être président du Sénégal mais moom mën na am influence bu grave ci loo xam ni mooy pour ñu disculper benn criminel par exemple. ok léegi nag beneen point bi ma bëgg a indi mooy nañ wax ci Adja Sarr Adja Sarr imagine ñu dem ba ci fin bi ñu gis ni Sonko ndekete lépp moom la waxuma moom la nag day leer nag encore une fois waa TikTok ok dama ni ñu dem ba ci digg bi ñu gis ni Sonko est coupable mais nan lay demee Adja Sarr nous aura rendu service parce que moo ñu dimbali ñu démasquer Sonko fen na ay fen et tout xam nga mais dinañ ko créer ci li mu fen mais warul ëpp tamit que gars yi def ko jaable ñi naan dañ koy kil ba pare naan ay Pape Alé Niang suñu problème kay mais Pape Alé Niang yow tu es un intellectuel da ngay wax gars yi di la déglu nan ngay ñëwee nga ni suñu problème mooy fan la Adja Sarr nekk mais elle est victime de menace de mort dañ ko bëgg rey ba pare mandat de dépôt mooy lan mais dañ lay denc mettre la en sécurité bu ci yenn cas yi bien sûr mettre la en sécurité mu wóor la kenn du la laal donc c'est normal qu'elle disparaisse léegi nag nañu xaar juge bi jour bi ñu daje ci juge bi ñu xool ndax dina disparaître pour man loolu mooy the point Adja Sarr nekkuma pour défendre ko parce que li mu def dafa rëy ok mooy benn Ousmane Sonko du ko ndaw quoi nga porté ko kii loolu lu rëy la ni mu demee nag encore une fois ñun ñoo xam mais gars yi ñun ñëpp peuple bi lañu quoi ñun ñëpp ay éléments de l'ensemble peuple lañu ku ci nekk am na xale yoo xam ni dañoo jël ay gaal ñu dee ci àll bi xam nga am na xale yoo xam ni defaat nañ leen ay góor jigéen am na lu nekk am na fi ku nekk am na ay déglu ma ne la am na ñoo xam ne ils sont en train de semer le désordre sur terre biir Sénégal te pourtant lan moo leen ci dugal pauvreté benn instant xale bi 20 ans la am ñaari mag ñoo ko ci dugal ci seen yëfu saay-saay ñoo si dugal xale bi mag bi njëkk a ñëw taxaw di bàyyi kii di la maase xale boobu noonu ba pare waree fa parce que bon par rapport ak fi mu toll laay waxee quoi par rapport ak contexte bi laay waxee waxuma nag bon avant moom mu fay dem ak njortam ak yooyu ñooñu la ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw complot bi mais gars yi bu ñu amee ñu ñuy créer ñun ñi nekk ci kaw lañu war a njëkk a créer bu ñu dóore yàlla bañ na ko ba xoolal yàlla dafa ne dëgg leen baax de mu ne ku kii na ngeen leen doo téeméeri yar ku njaaloo ko yooyu xam nga na ngeen leen mais mu ne seen esclave yi ñoom moitié la ñuy am 50 coups la ñuy am quoi ñoom seen esclave yi 50 coups la ñuy am donc ama nit ki fu muy toll ak position wam mais dafa am yoo xam dañ ciy tenir compte nee nañ la ku sàcc ñu dagg sa loxo mais pauvre bi du ñëw rek avant ñuy dagg loxo bi dañuy xool mais waa ji lan moo tax lan mooy condition de vie am lan la est-ce que amul lu ko nguur gi teg donc foofu la ñu war a loolu bokk na ci lii gën a condamner Macky Sall te beneen encore entre parenthèses beneen problème bi may gën a gis mooy le programme scolaire plus ñuy dema may gis yàqu Macky Sall yi parce que gars yi dañuy wax yeneen mais je vois la réaction de certains jeunes là mais dama naan non lii mais gars yi yàq nañu réew mi parce que yàq nañu école bi quoi lañ njëkk a yàq ñoom Macky Sall ak ñoom ñi fi jaar ñëpp ñoom Abdoulaye Wade ak ñoom ñëpp mais yàq nañu Sénégal ndax booy yi mais ni ñuy xalaatee dafa graaw quoi mais comme ñooñu nan la ñu mën a tojee benn texte de commentaire suivi par exemple wala résumé mais je me pose des questions boo waxee pomme de terre ñu comprendre Angleterre bu pare di jaay xam-xam waaw loolu parenthèse la beneen bi mooy Adja bi gars yi yéen a koy diaboliser ne ngeen bon bien sûr def na affaire diable loolu moom na leer ah déjà nga nekk foofu sax di li muy accuser tax loolu moom affaire lu bon la déjà avant dara mais damay wax peuple bi ñun ni ñuy réagir lu tax ñu war a def ndànk quoi pour le moment na leer nag pour le moment mooy da ngeen naan comme Pape Alé Niang ni mu ko waxee xale bi nan la mën a ñëwee xale wu 20 ans ñu koy ñoom daal dañu basé wu ci kii mënul bind plainte bi kii mënul bind plainte parce que kii nulaar la xaw ma nulaar la xaw ma waree ba ah ñu ne
niveau scolaire am kiiwul elle a même pas le BFM mais bu nekkee moom niveau scolaire boobu ah la toll mais comment se fait-il que donc Ousmane Sonko mais di nangu you know say yéen boog laay wax de lu tax waxu leen ci plutôt ah kooku di nangu feebaru Ousmane Sonko moom mu war ko faj alors que kinésithérapeute yi ñoom dañ ko jàngi école moom mu war a liggéey koo xam ne mënoo sax bind plainte ñuy nangu mu lay faj mais y a problème foofu y a une contradiction pour dire que wax ji chaque fois day bëri ay contradiction loo xam ne kii la ñu war a créer non ñu ne kër la ñu parce que ñun par loolu la ñuy doxee ok dañuy ñëw te ñun encore beneen affaire bu important ñun on est avec toi ou on est contre toi noir la wala blanc jamais ñu xool gris bi boo waxee benn affaire bu arrangé wul gars yi ñu dal sa kaw loo xam ñoom gis seen bopp par exemple les fans là ñi nga xam ne par exemple Sonko jëmuñu xool dëgg de non Sonko la ñu àndal ñoom Sonko la lépp loo non yow tu n'aimes pas Sonko waaye mais gain yow fexeel ba def ci Sonko man li ma def ci Sonko fexeel ba def ko bala nga ma naan tu n'aimes pas ok mais problème bi mooy chaque fois binaire bi la noir la wala blanc jikko boobu war nañ ko bàyyi beneen jikko bi ñu war a bàyyi mooy chaque fois ñun victime rek la ñuy faral ñun gis nga gain bu nekkee affaire bi moo ngi baax par exemple dañu ñëw en Youssou Ndour parce qu'il a réussi quoi wala ñu ñëw benn Karim Wade ñëw ñu koy créer benn instant après mu dem ba nekk prisonnier ñu naan dañ koy jàppale quoi pour man yooyu mais c'est une la moo tax jikko boobu nekk si ñun daal balaa ngay jàppal nit rek mu nekk ci galère mais nit ki buy neexle non waaye gain boy est-ce que du homme de bar gain xanaa gisoo tuñ yi gain xam nga il faut ñu indi la ay cool-cool quoi léegi nag bu ñu waxee dëgg ñu bëgg la yow boole ci groupe boobu parce que ñoom loolu moo nekk si ñoom quoi xam nga léegi ñu ñëw ci li gars yi Pape Alé Niang mu ne les gendarmes ont fait un bon boulot démb bi mu leen liiral audition bi gars yi ne est-ce que gars yi gis ngeen gendarme yooyu ñooy système bi right bu fi kenn ñëwaat dama ne si jamais affaire yi ne tourne pas à votre avantage yéen ñi nga xam li ngeen di xaar dama ne si jamais bu leen fi ñëwaat naan si gendarme yi sont corrompus gis nga gendarme yi doon dóoraate gendarme lañ tudd ñi ngeen doon wax dem parce que dégg ngeen li la arrangé inculpé moo ngi mettre en exergue ou bien inculpé ndaw si nu mu tudd encore Adja Sarr ah comme que wax ji arrangé na rek automatiquement da ngay gis gars yi commencé naan waaw gendarme yi ay même Pape Alé Niang mais commencé di féliciter gendarme yi pour boulot bi ñuy def mais c'est toujours le système ku ci nekk dafa am job booy def juge bi dafa am job bu muy def procureur bi dafa am job bu muy def procureur boobu Bassirou mais il est avec le gouvernement day jëm a enfoncer Sonko il va essayer de faire son boulot ok mais ñun ku nekk si ñun expert la en droit loolu mooy suñu premier problème léegi nag bu ñu arrangé ñu ne gendarme yi daal vraiment ay guerrier lañu xam nga léegi nag bu ñu arrangé wul ñu ne waaye coy yi dañoo war a xoolaat seen bopp xam nga nang commencé attaqué ok donc nañu bàyyi xel ci loolu ñu équilibré te encore une fois borom xel yi laay waxal borom xel yi laay waxal waxuma ak ignorant yi il faut mu leer léegi nag encore une fois affaire Sonko bi il est très tôt pour que ñu prononcer wu ci kële wax na Sonko premièrement bi muy soog a génn ok man laay wax de man li ma jàpp booy d'après Sonko li mu def depuis ay ànd ak ay ñoom Atepa alors que moom moo bind ci livre am à la page 138 Atepa moo dugal Frank Timis biir Sénégal ok ak France bi musiba yi ñu andil ñu pare loolu mu jógee dem ma di garaawul xam nga ñu pare loolu mu dem di collaborer ñoom Khalifa Sall les moteurs du système ñu pare boobu mu ñëw affaire Moussa Diop ak ñoom Barthélémy Diaz ñu pare boobu lii tamit ñëw tegu ci man je me dis que Ousmane Sonko comme que Pastef projet de société la woon yow ak ay nit la woon faute yi mu commettre yëpp il est temps que moom moo war a taxaw mu ne gars yi faute yi ma def nii kat non mënatuma continuer affaire bi na kenn ci waa Pastef ñeneen ñi ñu bëri ñàkk fa nit ñu baax mu tànn ci ñoom kenn kooku remplacer ko man bokk loolu mooy sama opinion mën na am nag ça ne va pas engager les autres man la gis nga yi ñuy wax nii gis nga peuple bi Ousmane Sonko laay waxal bii pa Ousmane Sonko kaay ma waxal la benn peuple benn affaire boo xamul gis nga Sénégal fi mu toll nii
le mal est tellement profond il faut peut-être 50 ou 100 ans sax boobu moytuwul balaa ñu ci mën a génn il faut mu nekk peuple bu patient peuple bu mën a muñ peuple bu xam li ko indi ci àdduna bi pour mën a diriger sénégalais yi il faut peuple bu mature mais peuple bi dañ ko yàgg a nax peuple bi ñu yàgg a nax la quoi ok ku fi ñëw nax peuple bi léegi rappeurs yi yaanaa maar fii mbër yi ñëppay nax peuple bi sax léegi dañoo dem ba ñëppay nax peuple bi quoi ok léegi nag yow boo ñëwee mënoo régler problème bi mais peuple bi xamul process boobu par exemple bu ñu xoolee ñun ak tubaab yi la moo tax ñoom ñuy xaw a mën a mu di comprendre mooy ñoom très tôt ay ñoom Jean-Jacques Rousseau ñoom Montesquieu ñoom Jean dañoo bind le contrat social ñoom ñëpp ñuy làkk même langue mooy la langue française donc ñoom mën nañ lire livre yi ñu yar ci seen i doom am na yoo xam ñoom mais ñun kii suñu programme scolaire dara baaxul ba pare affaire bi tout est compartimenté dans notre société là xam nga ñii fële confréries yi comme ni ma ko waxee sànq dialecte yi langue yi fii séeréer jool dafa jaxasoo donc kii defar Sénégal il faut mu ñëw benn main bu xoolal loxo bu wow kong en acier il faut qu'il soit un dur koo xam ni te mu nekk mais problème bi mooy mais y'a au niveau religieux mais ñeme woo laal benn par exemple mbàkke bu déconné boo ko laalee gars yi dal sa kaw benn sii bu déconné am na benn sëriñ wala dara bu déconné mais boo déconné taalibe yi dal sa kaw léegi xam la ñuy wax après nga toog 1 an 2 ans changé wul gis nga ñi nga xam ni ñoom après fi nga toll fii la ñu toll ñooñu ñooy ñëwaat jéem a di jël sa place yow qu'est-ce que tu penses que sa affaire viol bi lii ils vont l'utiliser contre toi même personne yii di nekk fii di naaw di rey seen bopp ñu bëri jaar nañ ci da ngay ñëw tey ñi naan la waaw dem jàppale woon naa la bala ndaw soosu doon kii jàppale woon naa la mais jàppale woon nga ma tey ma wax loolu arrangé wul c'est la même chose loolu mooy li gën a bëri Sénégal mooy notre non réalité donc pour éviter loolu pour man kii bi projet de société la Ousmane Sonko moomu ko kenn moomu ko benn esprit la bu fi nekk mais na jël lenge yi mu jox ko keleen parce que le mal est déjà très profond parce que moom moo fa dem foofu la problème bi nekk moo dugg ci place boobu avec tout ce qui suit gis nga dafa am ñoo xam ñoo ngi ci internet bi di wax mais majorité bi mais doo leen gis ci internet majorité sénégalais ñoo ngi ne nem noppi heure kii bu jotee ñu def li ñuy def gars yi ku leen ne woon élection législative yi passé Ousmane Sonko dañ koy repêcher pour mu nekk député ak coow li ni man j'étais surpris ma ni mais coow li ni mu bëree gars yi kenn voté Ousmane Sonko mënul sax nekk député mais y a un problème te loolu moom c'est pas de sa faute ce sont les Sénégalais ñu bëri ñuy wax dañoo tayal boo xam ne duñ jóg sax dem voté ji dañuy wax coow li nii soo internet bi di jéem a raak di jéem a créer nit yi mais loolu mooy réalité Sénégal ok man nag moo tax ma ni pour man yaa faute bi nu mu demee instant bi parce que bu demul woon mais wala sax mu noppi woon quoi mais mu bañ a def sortie pour wax mais mu toog mu noppi quoi mu toog bañ a def déclaration pour le moment mais moment bi mu génn ne dem naa foofu non mais affaire bi déclenché wu na quoi donc pour man dafa war a xool ci gaawam yi foofu kenn mu ne man de def naa erreur tel mais kii wóolu naa ko na jiite léegi parce que projet bi moo am solo c'est pas Ousmane Sonko moo am solo mais projet bi ñu teg moo am solo Birame Souleye wala keneen wala Diomaye wala whatever ku mënta nekk ñëwal nga continuer projet bi loolu pour man mooy li war a nekk quoi parce que am na yoo xam bu fa xasee ba egg rek après dafay metti quoi gars yi duñ la bàyyil duñ la mayeti dara loolu il faut mu que ça soit clair léegi nag ku mu neex nga jëlee ko nu la neex man moom comme li ma leen yàgg wax rek nekk ba pour neexalaate wala pour wax sama dëgg li ma xalaat ni mooy sama dëgg loolu laay wax après nag ñi ñu nañ ci gis seen bopp l'essentiel mooy wala ñu bañ ci gis seen bopp l'essentiel mooy ëllëg yàlla dina juger yàlla dina def li gën mais pour revenir encore une fois c'est clair que y a eu complot loolu moom dafa leer mais complot la au pays des bêtes sauvages des animaux sauvages dañuy expliquer terme bi parce que mënuma qualifier nit de bête sauvage ou de truc mais c'est juste pour ngeen comprendre que lekkante la ok mais aussi mënuñu wax Ousmane Sonko dafa violé wala violé wul loolu il faut mu leer parce que nekkuñu fa woon
ñële tamit ne ngeen da ngeen yor ay vidéo mais génn leen seeni vidéo génn leen li ngeen di kii parce que ñun bëgg nañu xam tamit ñëpp ji ñu amal affaire ñan la pour sénégalais yi may wax mooy ñi topp ci ginnaaw ok donc lii c'est trop sérieux quoi c'est trop sérieux pour que nit ñi di ko négliger c'est trop sérieux ah da ngeen defoon c'est pas une blague encore une fois dama leen koy wax fii am na nit ñuy deew a xiif am na ñoo xam ne système bi moo tax tey amuñu lu ñu war a am donc c'est trop sérieux pour que ñu bañ ko négliger affaire bi dañ ko war a topp ba fin dañ ko war a topp ba fin ñu xam nan la demee léegi nag bu fekkee ni Ousmane Sonko gis nañ ni après moom moo def ah bu nekkee nanguwu leen li ma leen wax sàng moom nanguwul kii bu nekkee boobu plutôt moom moo def ah nañu waxante dëgg mu disparaître rapidement li ci des mook boromam la xam nga mais mënatul nekk président Sénégal mu leer mais bu nekkee deful mais y a même pas à toog di xaar ay ay 2024 peuple bi na jóg nga dégager ñoom Macky Sall bu nekkee 5 personnes ñoo jóg dina ko da leen di mate mais bu 10 millions de Sénégalais jógee dama ciy génne ñu ànd ak Macky Sall parce que 15 millions lañ 10 millions bu ñu jógee Macky Sall dina dem yoonam loolu il faut que ça soit clair quoi il faut que ça soit clair ok loolu daal laa amoon daal lu ma leen ba bëggoon wax par rapport ak fi mbir yi toll xam nga ñu delloo si waat xel yi rek xam nga ñu bañ a nekk fii ku nekk xam tamit sa morom lan moo ko motiver xam nga parce que gars yi dañuy ñëw boo waxee ñu ne parce que je parlais de xam nga kii bi m'a donné raison encore oui da ngay wax Thierno Alassane Sall ah da nga faral fële nangam heureusement Thierno Alassane Sall bon mu nekk nit ku baax ok mais sans loolu man bu ma doon wax may créer Sonko waxuma Thierno Alassane Sall da ngeen ma naan Macky Sall moo ma yónni loolu ngeen di wax directement da ngeen naan Macky Sall ma yónni parce que sénégalais tu es avec moi wala tu es contre moi la xam nga nañu xool nag ñu lan moo ñuy motiver ku nekk lan moo ko motiver Sénégal moo ko motiver wala dafa am yeneen affaire ci suuf nous demandons jéemuñu nekk dara ci dëkk bi dañu wax li ñu xalaat waxuñu nag que nous avons toujours raison ki nga xam ni il a toujours raison yàlla lay nekkaat te mënul nekk nit ku dul juum amul right waxuma nag ci contexte bi parce que boo waxee rek nga waaw yaa ne nit ku dul juum kon Sonko dafa juum non mais nit ku dul juum nit koo xam ne jéemul nekk président bu juumee mën nañ ko bàyyi ok nit koo xam ne kii la am nga loo lekk loo naan boo sàccee dañu war a dagg sa loxo mais bu fekkee ni nag yow ki la buur bi moo la privé loo lekk ak loo naan boo sàccee kenn du dagg sa loxo loolu il faut mu leer ok léegi nag wax jaa ngi noonu Sénégal la ñun ñëpp a bokk Sénégal ku nekk am na foo far parce que yàlla moo ni vous allez descendre sur tes ennemis les uns des autres loolu décret divin la mënuñu si dara il faut ñoom Macky Sall def li ñuy def mënuñu si dara ñun dara lañ ci mënul il faut loolu am nga il faut ñeneen ñëw jéem a bokk l'essentiel mooy choisir le camp du bien ah wala le camp du mal ok ñaari camp yooyu moo am ku nekk choisir sa camp loolu rek a mën a nekk xam nga donc maa ngi jégalu bu nekkee ni am na ay kii léegi nag yeneen gars yi aussi xam nga bon je m'attends pas à tout le monde soit d'accord avec moi loolu moom il faut mu leer li ma wax rek mooy encore une fois nañu tey ñu xaar affaire bi fan lay mujj ñun ñëpp mënuñu nekk ay avocat fekke wuñ ci dara xam nga li ñu fekkee mooy Ousmane Sonko dañu waxante dëgg bi fi affaire 94 milliards yi amee moom moo doon songu gars yi kaleen ñu dem xaw ma la moo doon songu gars yi pour dem ci police bi ci justice bi xam nga pourquoi nag bii nii mais rapidement mu naan ay kii comment ça s'appelle encore rapidement mu ne tàlleen réew mi mais loolu ça n'a rien à voir avec sénégalais yi question de mœurs la yaa dem foofu mais bul la parce que ay boy comme ñoom Mamadou Diop ay boy mënoon nañ fa dee kooku ñu door bal ci bopp mënoon dafa dee mais yaa joxe moo door parce que kooku daf la bëgg est-ce que jar na yow nga dem ci benn nga def benn erreur jar na xale yooyu di ñu leen di rey nañu waxante dëgg xam nga léegi nag ku la neex ngay farala man je m'en fous la li ñi di wax nuyu naa leen ñëpp